bon ke ligeyam arne du daano tam bala nga yagali reskin tam ko reskin bi di ne ko reskin tam xam nga ñu lutax suñu murum aris amu ñu deg deg rete da nga am deg deg moy ji nak yo xana xamaro ci sék mako jangal way dañ ni ko jangal way bobu lu ndaw la tuli waaw nama boy film dama la soxla waaw manako xaaral may ma naan dafa naan da am lo xamanteni kenn ko waxi tole nga ser seru tuti ci mo film soxla tu wax la dagna mo ni na waso yo kan de andal mara ko xamna ko may andal yo xam nga sa bop waaw kay da mu par di beurese gem ngay bañ waaw mu beurese gem mangi jeggul mangi jeggul ba xam so gem da ngay bañ mangi jeggul jaru beurese gem gannaaw so su juddu ku ne am nga numu tuddu turam ba am numu wundu ci penci wome dundu ne bu tojul lamu lanc ana njar njar lamu deej way ko rew bi ala sagam xoti nañ ko way lañu xotiul fofu limu doon len kassela emission bo xamantene day am ci semaine bi tout fois tout la moy tout tuma lan lay tamit nak tu yo la koy tu mo tu saga xam nga sa gemin gi fi ni taga fa nek ba emission bi am tout fois moy lan man tax sa xol la mang koy waxat li tout fois moy lan dimbali ma ci tout fois tout moy ne wa way way ko na tout mo ñep kenn xam moy ne wa ci français moy ne wa olof ci sey dem ñaar yoon terre jeuf semaine bi ñaar yoon ñaar yow fan ak ak jour bok fan am jour bok mekre wa mekre jour la mekre bi jour la wa ak fan de ak ban mekre jour la ak ban samedi moy fan mekre ak samedi wa koñ ma ka fatu mekre samedi fexel nak ba samedi ak mekre di nek jour ay heure la sax suma jangal lako ay heure la wa émission bu mu tuddu he wax nga nak émission bi la bi ngi tuddu sétima kuñu wara sét ci ko mu do ah ay nanan nanan ni fakk de ni ñoo xamanteni ni ay jambar lañ ci li ñu doon ak lañu doon ñu bu lay invité fi li nga xamne lepp deug la waye kan ak kan koy def ah ñu ngi def nak ñepp xamne fi ñu deug waaw jar sañu wax ñu wax seen tour dal ko parce que ay psychologique lañ psychologique kenn wax psychologique psychologique waaw yow nek jangal na na ko son yow nak psychologique psychologique waaw wa kala kan nu tuddu Alhaji Sow magi ay ndam nak djegul war da ne yum jeex ki ndu loxo la war da man djegul balem ma balem kay da tuddu man akal def ñoy ma ngay wax susal ya yi ci wax na la ñum gëssal bi deug sa bi Ma plaas jam fofu gassel xale bu jambar dara na la xale bu yor xale bu tey xale bi dafa ñew ci ginaaw raay rek sanci ko fi mom jampuro bëgg goxam wo nak ay ndanaal yu mag ci ginaaw raay ne lañ kay lañu liggéey xale bobu nak moy def nga xamantene moy jampuro mom mbokk suusal ak so inshallah bientôt l'émission bi di démarré légui a bientôt inshallah di ngay jox di dajé a bientôt merci terrain reskin terrain.